voilà kon dañu gën a continuer rek yéen ñi seetaan Salam TV ak champion bu mag bi kenn dootu ko présenté ci lamb salaamaaleykum champion. waaw maaleykum salaam maa ngi siyaar di béggee ñëpp di gërëm gaay yi sama mbër yi sama mbokku mbër yi xam nga ak sama coach bi Ndiak suñu manager bi Biram Ñing xam nga parce que tey jii nii métti na te ñu ngi téye boobu ba léegi xëy na ñu bari ñoo xamante ne nekkoon nañ fi ak ñoom ñi découragé nañu ñi xam nga ñi tamit dem si yeneen yite mais boobu ba léegi ñoom ñu ngi fi bàyyiwuñu kon ñoom tam dañ leen di sant bu baax a baax a baax. Libidor namoon nañ la amateur namoon nañ la fan nga nekk ak ci loo ne. waaw maa ngi fi rek di pare xam nga rek dama jóge si défaite boo xamante ne muy loolu te man duma mbër boo xamante ne man bëre door dama si soxla ay défaite yu bari quoi waaw doon nañ ma jox combat sax mais xam nga rek maa baa mu sedd bugg a baa ba koor gi passé ma doog a xool sama yoon quoi mais bëgguma di forcer quoi parce que lamb dama si bokk. kon da ngay delloo avance. non du delloo avance gars yi xamante nañ gars yi man du ma ñeexu. ngay xool fu nooy rek comme defet nga jóge. déedéet loolu man bugguma see borek mbor bu nooy pour muy leer bugguma mbor man su ma buggoon borek mbor bu nooy kon kenn waxatu ko chaque jour wax ma combat boo xamante ne man soxlawuma ko vraiment parce que nit tamit mënoo nekk di liggéey kenn mënul jeexal say moroom ma bore ba sonn kon fallait que nag ma gestu si kaw xool gars yi quoi waaw sama moroom yaa ngi fi. non pas delloo avance mais des fois dañ lay jox mbor yoo xamante ne yow soxlawoo leen quoi parce que tam lu gars yi di wax rek yàgg nañ si yàgguñ si ay xale lañu mais tam fallait que tamit ñuy avancer tuuti comprendre loolu moo tax quoi mais. mu mel ni waaw mooy manqué mooy ñàkk ku la jàppale kese la mais ku ne xam na ne sa Libidor bu amoon jàppale si làmb ji mun na def lépp. parce que des fois xam nga mbër tam mënoo di xëy man des fois da ngay xëy liggéey dem liggéey karo da ngay guddee wàcc des fois doo mën a ñëw pour entraîner des fois nga sonn xam nga ba pare nag yow nga war a bëreeg mbër ñi nga xamante ne dañuy peese ay 120. yow ba léegi nii yaa ngi liggéey yow. ba léegi maa ngi liggéey maa ngi soog a wàcc nii. bon maa ngi soog a wàcc. Ngoundiane nga dëkk Ngoundiane laa dëkk kër monsieur le maire laa dëkk ñoom nañ ñu jàppale nag vraiment parce que tam xam nga ñun dañu am wàll si lamb ji. Ngoundiane homme d'affaires yaa nga fa Ngoundiane politicien yaa nga fa Ngoundiane borom entreprise yaa nga fa am pagay ngeen di jooy chaque jour nan Ngoundiane kenn jàppalewu leen. waa ay mbay sat gars yi ay mbay sat mbay jon baawuma kenn ku mën a jàppale mbër yi pour ñu dem li laa war a suul ñëwal jàppale leen xam nga parce que xam nga lan la benn affaire dafa métti yow da ngay gis nit toog télé billaahi di def loo xamante ne yow da ngay xam ne kii lu muy def yow doo si moroomam bari na mbër yi nekk si kaw damay toog télé di bëre ni may seetaan ñoom ñuy bëre man damay bugg a jooyse ndax daf may wóor ne ñii lu ñuy def maa leen ko dàqu fuuf mais moyen bi nga dul am ñoom moyen bu ñu am ñu jàppale leen pour ñu def loolu yow amoo loolu man ñi ma daan yëpp man maa leen man billaahi wallaahi mais moyen lañ ma daanee moyen la saa Ngoundiane si combat am bii parce que Ngoundiane lay bëre ñëpp a war a génn muy autorité yeeg gars yëpp supporters yeeg. mën nga woo ñëpp. waaw nañ ñëw jàpp si li laa war a sulaa ñun bëgguñu defet surtout stade bi stade du Sénégal bi gars yi luñ ko ubbee victoire stade du Ngoundiane bi nag ñun victoire lañ ko bëgg a ubbee. waaw autorité yi ñoom bay jon bay sat ñëpp laa woo nañ ñëw ku si mën a jàpp pour ça am ndam nga def ko. ndax liggéey ngeen li leen war a may ndam géew gi. non bu baax a baax yow gis nga sa waay gis nga ko bu baax man duma ko jëy man bu nekkul si dara man dama ko koy wax mais ku ko gis xam ne liggéey na lu war a daan boo keneen sax baxuma boo ñaa kese de boo ñaa ak leneen lu ko mën a daan mu ngi fi. expérience ngeen di bëreel de. waaw mais sawaay tamit xam nga ku jàngal ngel joon bëre jàngal Libidor bëre jàngal mbudaay ne ak gaa ñoom Assane kon waxul koy tiit kan. ñaata défaite nga am ci lamb. man 3 défaite laa am. ñaata victoire. 11 victoire. 11 victoire nga am ci lamb. 11 victoire laa am. waaw kon amateur yéen a ko déggandoo Libidor 11 victoire 3 défaite ci lamb kon yow yaa ngi xool ci kaw. ah benn défaite. pourtant défaite yi yëpp daanu man défaite yi yëpp ay avertissement lay nekk benn. waaw. par avertissement la décision arbitre bu ñu defar recours dañ koy annulé bi ci des mooy booyu lébu bi
kii moo ko Boy Nar Fall kii daan ñu yëkkati loxo Boy Nar Fall loolu ñun comprendre nañ ko ci làmb xam nañ ni muy demee benn défaite la am te défaite boobu du lu ko bett parce que avant muy ñëw wax na ma ne làmb ji demee barki alxuraan. kon yow noonu la demee kon yow instant bii nii fan nga teg sa bët dëgg-dëgg. waaw si kaw gaay rek si kaw gaay billaahi si kaw gaay laa ko teg man maa ngi liggéey nag gaa métti na man des fois damay toog wàcc du ma wàccaale sama journée Ndiak Sarr may ma xaalis ma dem reer ñëw te waa gis nga ak gaa te loolu moo dul yoon nañ ñu jàppale ñun dañu bokk si làmb man su ma mënul woon bëre du ma nekk di tardel sama bopp kon dem naa defi leneen comprendre nga mais ñun dañ ko opt mun ko xam ko ba pare nag di ay doomu séeréer kon ñoom waruñu nekk ay doomu séeréer di ñu seetaan nañ ñëw jàppale ñu ñu jóge fi billaahi bu ñu jàppalee ñu dem barki yonente yàlla Muhammad ay mbor a ngi fi. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw maa ngi di gërëm yéen ñëpp di ñaanal gaa yëpp bëgg naa gaa yëpp nag ñoom ngel xam ak tamit Mbaye Diagne sama grand frère. Ngel gisuñu ko. waaw ngel de xam dafa nekk empêchement xam naa looloo tax waaw looloo tax ñëwul waaw. ana Yaxadi. Yaxadi di xam naa daa añul moo tax ñëwul waaw. comment waaw mu jógee fële ca stade ba yëngal na stade ba. waaw noonu la demee waaw Mbaye Diagne tamit ñu koy ñaanal yàlla may ko mu tane bu baax a baax bu ñëwaat ci ay activité am parce que tamit ñun ñoo nekkoon fii yàlla teg ko loxo xam nga mais nag mu ngi tane bu baax a baax. nañ ko seeti Mbaye Diagne nañ ko seeti. waaw def leen nañ ko seeti wax ak moom ngi noonu. nañ ko seeti wax ak moom incha allah. bëgg naa leen di leen ñaanal nag seen site bi dem ba doon télé yàlla mën na ko parce que lépp xam nga ci benn lay commencé di ñaanal promoteur bu teg combat bi tam yàlla dimbale ko parce que tamit lii yombul mënoon na dem tegi ay yeneen mbër mais saa yu tegee rek waa Ngunjaan lay teg baax gars bu ñu meleen nu moom kat kon waa Ngunjaan dañuy dem de moom mu ngi jàpp fu mu war a jàpp. Ousseynou ñu ngi koy ñaanal bu baax. waaw ñu ngi koy ñaanal. ku jar a jàppale la. waaw te dina dem xam na lamb moom wax dëgg yàlla financé ko rek joxe avance rek dafa metti. mu ngi noonu. te xamagoo li ngay am bés ba. waaw maa leen di jégalu nag bu baax a baax olof bi setul. bëggoon naa gën a wax sax mais olof bi setul loolu moo tax. jokk jël voilà mu nekkoon Libidor ndaanaan bu mag dégg ngeen lu mu wax vraiment def na lu bëri lu rëy ci lamb muy bëre simple muy bëre dóor am 13 victoire am 3 défaites voilà Ama Ba Ngoundiane dinañ ko jël incha allahu rabbi dañuy ñëwaat rek ci ñëpp lu ñu wax te lépp li ñëpp wax dëgg la mooy jàppale leen mbër yi yéen waa Ngoundiane yéen doomu Ngoundiane jàppale leen doomu Ngoundiane yi jàppale leen doomu Ngoundiane yi ñu def li ñu bëgg a def. leen jaajëfal rek ñu ngi fii rek écurie Ngoundiane boobu ba léegi rek seet si champion bu mag bi di Sa Ngoundiane waaye fekk fii itam ñi nga xam ne ñooy ay problème donc di waxtaan ak ñoom ñu war a seet rek keneen di Ngel numéro 2 Ngel Jon numéro 2 xam ngeen Ngel Jon bu baax kon Ngel Jon numéro 2 mu ngi nii Ngel ñu ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay di leen ziare di leen magal di nuyu waa équipe bi yëpp gars yi ñi fi nekk waaw maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk turam ak santam quoi. Ngel daa mel ni yow da ngaa xiif. non est-ce que du seddaay bi waaw daa mel ni seddaay bi la de. yow Ngel kañ nga commencé bëre. man est-ce que du ay 2018 2017 yooyu waaw. bëre nga bëre dóor. bëre naa dóor. ñaata combat. bëre naa est-ce que du ay fii daal Dakar fii benn combat laa fi am mais village moom bëre naa fa combat yu bëri bëre dóor ay 8 combat yooyu waaw. bi nga bëre Dakar yaa am ndam. waaw maa am ndam waaw. kan nga bëre la. benn boy bu ñuy wax Caatu Mbëbës. Caatu Mbëbës. waaw waaw yàlla may ma si ndam. looy xaar boobu ba léegi tooyalu xaftaan yi. waaw maa ngi fi de maa ngi xaar rek adversaire yi xam rek ñooy xaw a mooy toog yooyu mais pare naa quoi pour bëre moom instant yi waaw. war nga jógee nga toog boobu ba léegi bëre waatoo. pourtant bi ma bëre yàggul décembre incha allah promoteur bi daal juin la ñu wax mois de kii le 5 juin la wax ni dinañu si tëgal quoi waaw. bëre simple bi yaa ngi ci. waaw maa ngi bëre mais bi ma bëree combat ba léegi nag bëre wu dew ma bëre simple quoi waaw. lan mooy seen jafe-jafe ak bëre simple bi. bëre simple bi de moom xama rek de laaj na mooy laaj na lépp parce que tey bu dee Dakar fii nii dafa am ñaari catégorie poids léger ak poids lourd te suñ poids bi dafa ëpp poids léger yi il faut da ngay obligé di dem si àll bi di dem ak a ñëw te poids lourd bi
poids xaw a métti. waaw day xaw a métti quoi waaw. da ngay xool fu gën a nooy quoi. non pas fu gën a nooy sax mais xam nga bëre dafa am yoon. waaw am na foo xam ne boo fay dem tey ay 120 kilos 100 na yow moto 100 kilos 80 kilos mënoo leen bokk su quoi yow sax man du feeñ waaw. ñu fekk leen fii tey ambiance bi ngeen nekk benn famille. waaw surtout loolu parce que ñun man ak kii nii ama ñun Bambey lañ dëkk waaw dëkkuñu Ngoundiane quoi mais ñii dañoo ñëw ñu ubbil ñun mën naa ne sax ñi nekk si écurie bi magu écurie bi ñoom niñ ñu jàppee ñun man ak kii nii sax jàppee wuñ ñu ne bañaluñ ñu dara lu ne lañ ñuy defal bëgguñu manqué dara tey ñu comme seen doom quoi. équipe bi moo leen boole. écurie bi moo ñu boole mais instant bi nii dañoo dem ba nekk famille waaw. waaw xam nga ndax lamb sax moo baaxoo loolu lamb moom mu xoolul kii fii la jógee l'essentiel sport bi sport moom boole la. waaw boole nañu moom te tamit rëcc wuñu li ñu doon ñëwee fii nii si écurie bi parce que gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax biñ si dumee ak léegi yàggul nag. waaw lu bëri daal ñu ngi koy def si ñun surtout suñu coach bii nii Ndiak Sarr nekkalul sax suñu entraîneur léegi moom mën naa ne sax suñu papa la waaw parce que yi nga xamante ne da ngay am soxla dem ne ko lii laa bëgg mu defal la ko kooku yematoo leen si coach quoi waaw. mu mel ni Ama dafa yàkkamti wala bokk lii du combat de arbitre souffléegul da ngay ne teg voilà Ama présenté wul ñi lay seetaan man la xam bu baax. waaw man moom maa ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen baal wax di leen baal àq waaw di rafetlu si toogaay bu baax di nuyu waa équipe bi ñëpp ñoom Sangu Ñaan ñoom Libidor ñoom Ibulaay Mbuda ni ngel de ngel bu mag gaa yëpp ma limee damay juum waaw di nuyu sama coach si Ndiak Sarr bu ñu amee combat moom duñ ko rëccu parce que ak adversaire bi nu mu mën a toll boo entraîné bu dajek moom nga xam ne liggéey nga foofu moom duñ ci tit benn côté. Ama mën nañ xam ndax kañ nga commencé bëre. man li ngal dee wax rek ñoo duggandoo benn année ci lam 2018 2019 waaw rapport ci benn guddi dama ñëw bëre ci poids léger bi. déglu ma ñaari drapeau ci benn guddi waaw loolu xanaa da ngay daam fi ngay jaar. non xam nga rek tam lay doon quoi parce que loolu bokk na ci li ma yàqal njàng parce que dañ doon wàcc 5 heures rek ma continué teg sama sac dem ci lam ji. da nga doon jàng. waaw dama doon jàng dañuy mbapat ba bot set gaan boo demee école gaan doo xam li maître bi wax da ngay nelew ma ne xam naa lii moom du dem xaaral ma taf ko côté. ñaata drapeau nga jël. man li ma jël si drapeau mooñ koy wen fii la ñuy fanaan. da ngay wax rek. bilaay wala. naa ñëw kër ga xool. waaw ñëwal rek. waaw ñëwal. bëre door ndax. bëre door am naa ci maa ngi 4e combat am naa ci 4 combats. 4 combats. waaw 3 victoires une défaite. 3 victoires une défaite. kan nga daan. man ñi ma daan bari nañ de. 4 victoires 4 combats nga am 3 victoires. ah 3 victoires kan. 3 victoires bi nuñ ko waxati. Bekaay bu Géejawaay ak Ama bu Kolobaan ak benn waa ji sax nu mu sotti tur wu naqari la yor quoi man sax. mais ki la daan xam nga ko ki la daan kan la. ki ma daan xam naa ko kay kii Amady Badiane. Amady Badiane moo la daan. waaw. instant bi fan nga tollu dégg. man de maa ngi xaar gars yi xam nga ne mbir yi moom bëgguñu kuy mbapat bu ñu xoolee ci TikTok bi ngay mbapat chaque jour dañuy xel di rasu na gars yi jël ñu bore. yéen leen ngeen di wax rek daan dañ may daw buñ la joxe avance nga yoxosu ne ménagère bi non ma xoolal ma keneen. walaay asi mun naa la jox sama avance nga yóbbaale ko mun ngaa toog au mois doo gis ku ko jël. ah bon. yàlla bi ma tim xam nga ko. lu waral loolu. non xam naa ñoom ñoo ko gis parce que ñun dañoo dugg ci lam rek enseigné parce que dañoo tam di bo rek poids lourd fii moo tax buñ dajeeg suñu naataango day yom si ñun. waaw yéen lan man damaa gis ne man liñ leen war a ragale par exemple dañuy wax ne mbëru séeréer mënuñu dóor donc te bëre dóor la. voilà loolu mu wax parce que dóor moom boo ñemee encaissé di nga ko ñeme waaye boo ñemul encaissé mënoo ko ñeme parce que dóor neexul parce que koo dóor day bugg a fayu waaw. donc sa relation ak ñoom Sangu Ñaan waaw ñoom Sangu Ñaan ak ñu Libidor moom li ma leen bàyyi leen yàlla suñu borom rek moo xam fay parce que li ngal dee wax rek ñun nga dekk ba ngoy Aliou Sila waaye drapeau Nguñaan la ñuy présenté woon parce que tey mun nañoo présenté ngoy fi ñu dekk waaye Nguñaan la ñëw parce que dañoo ñëw ñu def ñu comme seeni doom def ñu suñu papa moo tax. yow aussi ngoy nga takk. waaw. Nguñaan. waaw ñoom Njaak yor la ñoom Libidor ñoom. waaw ñoom ngel de ñoom Ibulaay
gaa yëpp ñoom Mambay bu ma limee damay juum ñoom yaa xadi. tey buñ la laajee tey kan nga soxla tey ci làmb kon ngay wax. man moom ñi ma soxla bari na samay naatoon nga bari na fi xanaa kay nga xool koo xam ne dalay may dara parce que am na ñoo xam ne du ma leen jël di tardé duñ dem fen waaw. kon Ousseynou mu ngi lay dégg de mu ngi lay seetaan de Ousseynou naa ko wax mu tegal la combat. des na ci moom man moom pare naa tout mbir mu na moom du xaar ba combat ñëw muy soog a ante ñun dañuy pare chaque toujours bu nekkoon suba man pare naa parce que lu ñu tam la. looy tàggatoo. di tàggatoo di nuyu wax waa Bambey gépp di nuyu waa Bambey waa Ngoy Aliou Sila waa Nguñaan waa Mars Asalem Bentali gi ma dëkk bu ma amee combat ñëpp ay jóg di son ci man di ma may seen xaalis am na ñoo xam ne sax du ma leen xam waaye fu ma toog ñu ne ama xam nga rek yaa ma gën a xam waaw.